les gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal ñoo ma jaaxal ñu nekk ci deey naqar ak tiis xale bu tuuti génn àddina ñu war cee jàngee lu bari xoola génn di xuloo encore Mame Ndiaye savon toujours Mame Ndiaye savon Mame Ndiaye yi nga yéeg suñu kaw di duggi yow xanaa bu dul dara sax nga xool ci sëru Wally Seck bii génn àddina ñu koy jooy te noppeeguñu yow maman vulgaire lu mu la mun ti def nga war kaa mun a baal fii la débarqué 2STV sagal la maa ngi la gis nag ci sa biir wax nga naan jooyu saytaane lay jooy musta jooy Mame Ndiaye nag yow bari nga histoire de yow bu yàggee ñu ne dangaa soxoraat dangaa soxor aigri égoïste hypocrite siis baadoolo nag weesuwul xoola nga yoroon sa emploi ba muy avancé nga génn di ko wili bande na yow lan la yow yaay maye wala yàlla yàlla borom bët bu rëy bii mooy maye te ku ci nekk am na lu muy jaarale sa loxo nga war koo téye te nit du ci mun dara yàlla nag bu tracé nga effacé mu tracé nga effacé dalay effacé tracé bàyyil maman vulgaire munoo am xarit bu ko gën la ma la waxoon 2STV ba nga demee laa lay waxaat dégg nga maman vulgaire ku lay bëgg ci àddina amul ku la gën a bëgg moo la gën a bëgg ci àddina bi saa yu ngeen xuloowee yaa ko tooñ munoo sa employé yi nga xuloo ñoom ñëpp ñu bokk bon seetaatal sa bopp de te sa entourage waxuñu la dégg malgré que li ngay jaay baaxul jàmbaaru jigéen nga du teema wax la dëgg nag te yéen sax yéen lu ngeen di xiiroo du ngaayoo lan ngeen di xuloo ay matériel ak ab xaalis ngeen di xiiroo di ngaayoo xanaa gisuleen xale bu ndaw bii dem dara topp ko ci moom du ay or du yére du dara lu ko topp ngeen nekk fi jokkoor maajoor jokkoor leen di live subaak ngoon di waxante lu ñaaw Mame Ndiaye savon war nga changé de ñu neeti noonu nga xas jëkkëru jàmbur chéri Aïcha baara moomu nga xam ne fulaak faydaak personnalité dignité liggéey rek ñor ko baara gentleman la c'est un beau garçon gentleman set musta déborde ci àddina nga jàpp ko naan kaan sa fond tubéy boobu mel ne rond-point Keur Massar ba yow Mame Ndiaye yow nii lañ lay bàyyi ngay xasaate rek koo joteel nag yaa ko tooñ yaay taat buy tàkk li nga mbax maman vulgaire dara teguwul ku la waxul ne li nga ko wax du dëgg te du yoon waxul la dëgg mi ngi lay jay bàyyil di déglu ñi lay jay tey déglu ñi lay wax dëgg maam ëppal nga mën ngaa xuloo mën ngaa tooñ mën a xasante koo joteel yaa ko tooñ koo joteel nag yaa ko tooñ bàyyil maman vulgaire tamit mu liggéey liggéeyam yow yaa ngi liggéey sa liggéey muy liggéey liggéeyam xanaa yow loo mun a joteeg maman vulgaire am nga numéro téléphone am nga woo ko ngeen réglé ko à l'amiable waaye foog nga génn di telli rajji relli c'est pas le moment nag dañu nekk ci déy de ñun faramaareen yi may leen ñu jàmm tamit li lan la nii ngeen bëgg a génn nekk ci internet bi yaamane maane la jokkoor maajoor di xuloo rek subaak ngoon guddeeg bëccëg Mame Ndiaye savon bëri nga histoire mën ngaa tooñ te koo joteel yaa ko tooñ ñi nga dàq ñëpp mënuñoo bokk bon am nga le fa ku desan doo bàyyi jàmbur mu liggéey liggéeyam nga liggéey sa liggéey nee naa la nag su ma jugee foofu damay dem ci ki nga xamante ne mooy Ketchup mi nga xamante ne man daf may daaneel parce que lan dafa bëgg njaboot Ketchup dafa doon nax doom ji nee naa la doomam bu jigéen bi man li ma métti rek dina ko dofloo waaye bu boobaa day dagan rek ñu xam ne parent bu bëgg doom la Ketchup ba ngay nax doom ji xam nga Ketchup kanam gi dafa rëy kaar sama xaali xiina gémmiñ gi rëy xoola mu naan yaayu baayam baayu yaayam aayoo bébé yaayu baayam xam naa Aba moom affaire bi da ko impressionné Aba tamit ku bëgg Ketchup la xam naa ndax moom dama gis saa yu Ketchup defee lool rek da koy daal di jël vidéo bi rek dëndale ka di non Ketchup la kenn munta muñ Ketchup baax nga bëgg nga sa jabar bëgg sa yaay ba teral ko exemplaire nga monument nga yow nee naa la ku xool ci yow doo juum ndax koo xamante ne ni xoola
lu mu am njabootam la koy yóbbul yow doo sàmba àllar doo bala puuti ah doom nga ñu jur la fañ la war a jure yàqoo sa liggéeyu yaay benn yoon sa kër baay Ketchup yaa baax sama vidéo bi ku ko jot na ko yónnee Ketchup man dama laa bëgg ndax li nga bëgg gi nga bëgg sa jabar ak sa yaay ak sa doom yi ban góor nga gis muy nax doomam jamono ji ñu toll nii amul góor ñi fu leen seen doom yi jegee ñu naan leen pus leen ne jëla sa doom ji waay kaay jël ko waay mi ngi jooy waay pusal ne waay dama tàng Ketchup jël doomam di ko woyal yaayu baayam Ketchup jël doomam di ko woyal yaayu baayam baayu yaayam no Ketchup I love you so much dama la bëgg ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref yéen sàcc yi nag yéen laay laaj ba ñuy yóbbu comme yéen nee naa leen fu nekk yéen a ngi fa ba bu ñuy suuli neew ya sax yéen a nga ca armeel ya ca jàkka ya di sàcc mbaa sàccu leen téléphone jàmbur yi tamit téléphone borom daraje yi ak seen xaalis yi mbaa sàccu leen ko comme yéen amu leen vergogne du ngeen liggéey da ngeen di taxawaalu suba ba guddi di jël alalu jàmbur yi di addu kalpe di dugal loxo ci poos mbaa tamit dugalu leen seen loxo yi ci poos bi jël la am ca kii ba ñuy yóbbu Momy Dani sàccu leen téléphone jàmbur yi ak seen porte-monnaie yi teyewu leen seen loxo yi ba ci armeel yeeg jàkka yi sax da ngeen fay dem di sàcc wàññi leen seen gàllaaj ñu jam leen lu la liggéey mayul leneen du la ko may ci àddina nee naa la ñaaxarañ loo daal di wax ju rafet xam nga journaliste yi dañoo saytaane fumiste rambaaj waaye ba ñu ñëwee dëgg ko micro nit da ngay sincère nga dëggu dafa ne leen carrément man xaw ma Momy fréquenté wu ma Momy waxul xaw ma ko dafa ne fréquenté wu ma Momy waaye frèrem laay liggéeyal nit noonu ngay def waaye nit dee rek nga naan xam naa ko seq naag moom lii di wax ju teguwul fenn Momy daal xam naa ne moom xaritu pendoo gise la woon ba àddina yëpp xam ko keneen ku fi génn di wax nag dangaa saytaane fi mister rambaaj rek waaye sequ leen ko woon waaye nee naa la ñaaxarañ loo mii moom dëggu nga tey laay doog a xam ne ku dëggu nga ku sincère bala journaliste yi laajee waxoo goromoo nekkoo fa di wax ba juum danga ko ne sama waaji dañoo nekk ci dëj te kii fréquenté wu ma ko yenn saa yi nag daan naa jot ay audio ci bu ma envoyé message waali nit da ngay dëggu sincère dee leen dëggu di sincère di waxal nit ñi lu baax ci bi ñuy dund sénégalais hypocrite ngeen égoïste fumiste saytaane rambaaj encore une fois bëggante wu leen jéem leen a tàppe xol yi nag comme na ko maam da baax waxee woon il est temps te ngeen bàyyi seen xiiroog yeeg ŋaayoo yi ngeen nekkee amul benn njëriñ xiiroog ŋaayoo wàññi sa personnalité ak sa dignité benn njëriñ amu ko gis nga sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am doy na waar